ne thème bi mooy yàlla dinañ ko gis wala yàlla duñ ko gis. yàlla dañ koy gis melo bi la ñuy gis ci bët jëmm ji ñu gis ko ci xol. loolu ngeen laaj loolu ci lañ jëm pour leeral ko ak yéen. dégg naa ñu wax ne ku toog mën ngaa soppi waaw waaye am na loo xam ne kenn du ko soppi. seet leen julli ban waliwu mooy am maqaama bu bokk ci xoloma diin yi nga xam ne mën nañ soppi julli amul ci gannaaw yonent bi amul. kan moo mën a soppi koor amul. ku mën a soppi alquran amul. ku mën a soppi gën a mel asaka amul. ci oote seexal islam ku mën a soppi faydu amul. oote Cheikh Moussa Cissé xam yàlla gis yàlla kenn mënu koo soppi ba fa muy am. loolu mooy maqaama bi loolu mooy daraja gi dafa am loo xam ne kenn du ko soppi gis yàlla xam yàlla ci toolu Cheikh Moussa loolu mooy maqaama bi. julli duñ ko soppi xoor duñ ko soppi waliwu màggewu ko borom xam-xam màggewu ko faydu ci toolub islam nekkoo ko muqaddam bu mat bu soppi baat bi soppi ko leneen lu dul faydu amul. loolu it moo nekkaat nii. laa ilaaha illallah. laa ilaaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane. njambe borom daaru borom guddaay séréer. laa ilaaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wassalaam ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdullah. ñu ngi ndoktel ci yéen yàlla bu baax wax leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndoyo bi nag ñu ngi ci jiital imam yi nekk ci gox gi ci dëkk bi ak borom ki nga xam ne mooy sababu mbir yi li nga xam ne am na di Cheikh Abdallah Diouf ak jawriin yi nga xam ne ñoom la àndal yépp muy mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw. di nuyu it bu baax ki nga xam ne tey mooy seen kilifa taxawu leen na leen sëñ Fafa Diouf taxawee woon yàlla yàlla yokk leeram yóbbu ko ci aljanna yi gën a koy ci aljanna yi muy Baye Koor Diouf. ndokkel leen it bu baax jëmm ju baax nga xam ne bi may dem ci pays bi fii laa jaar ànd ak moom ak ñoom te mu jiitu muy magu Baye Serigne Baye Layti ak Baye Sagar mi toog suma wet ñoom laa àndal dem ci Cheikh Moussa. maa ngi leen di ndokkel maa ngi leen di njaarama ñëw naa ci dëkk boo xam ne mooy suma buntu ci yàlla ci Cheikh Moussa si njàm borom daal fii laa jaar dagg biram ci Abdoulaye Diouf ñëw ànd ak yéen dem ci dëkk boobu dëkk bu mat boobu dëkk bu barkel boobu dëkku leer googu ma mandee yéen ñii yéen ay sama caabi ci foofu ak kan ak Baye Serigne Diouf mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Abdoulaye mi maa ngi leen di ndokkel dëkk bi di ndokkel góor di ndokkel jigéen su fekkee ñaari dëkk yi nekk ci sama xol su fekkee am na dëkk bi mooy bi ko ñetteel bii ma toog tey fekkee ñeenteel am na dagga biram la dagg ndut gannaaw mbudaay ak daaru sargal naa leen ndokkel naa leen loolu mooy suma wax bu jëkk ak yéen ci ay góor ak ay jigéen naam loolu rek la yàlla feddliyaat Cheikh Abdoulaye jërëjëf wax nga wax bu rafet wax nga wax bu jub góor gi Baye Ngor Diouf duma fàtte mukk suma toogaay ak moom ci kanamu Cheikh bu saasi dama doon wax ne Souleymane góorgóorlu leen ndax ma sigg ci biir olof yi billahi wallahi taala Souleymane góorgóorlu leen ndax ma sigg ci biir olof yi mujj telam mu ne ma Souleymane sigg naa ci biir olof yi ngir yéen
ni nga def Mboudaay neex na ma lool suma xol bi sedd na te lii rek moom laa bëggoon alhamdulilah. loolu nag yàlla wàccee na dëgg googu yiw woowu teraanga googu barke boobu yàlla wàcce na ko ci setam mu ànd ak ay setam yëpp tey ñu ñëw ci ron sang ñaan mu ànd ak ñoom ci ron borom daaru ànd ak ñun ci ron Cheikhul Khadim ànd ak ñun ci ron yonent bi te loolu ku ko def payab yàlla rek ngay dajeel. suma waxu démb mooy suma waxu tey Cheikh Moussa Cissé may na ma ndigal ne ma demal wax Mboudaay ne waa yonent nga ndax yonent mënta samp nit seexal naa ko samp naa ko Cheikh Abdoulaye say mbokk ngoog dimbale leen man nag di ma Cheikh Moussa sampe dafa métti woon ba si ma ne daay ndeysaan xool ma ba mu yàgg mu ne ma Souleymane moo wuyu mu ne ma sa liggéey bi yàlla nanguwu ko ma ne ko nijaay def naa la nga nekk suma seede waaye bi muy génnaat àdduna la ma ne sëriñ bi man di la ma waxoon jóge naa ci Cheikh Moussa du nit foogoon naa ne nax na la waaye ndeke lay dëgg la waaye say bokk danañ seede loolu dara du ko dindi gërëm naa ko sant naa ko wàccee naa ko it ne naa ko léegi fay laa la yoreel waaye li nga déggoo woon ak man wàccee naa la sant naa la gërëm naa la sang bi yàlla ma ñor jox nga ma yàlla laxasaayu naa comme ñëpp bugguma nga defalati ma dara maa ngi ni yàlla laa soxla defal nga ma jox nga ma maa lay defalati loolu nag dem na ci ba suma xol sedd na wàccee naa ko sant naa ko gërëm naa ko seexal naa la samp naa la demal loo jañ mu dem loo ñoddi mu ñëw loolu la ñu waxoon de moom Cheikh Moussa maak Cheikh Oumar Ndiaye lu ngeen jañ mu dem lu ngeen ñoddi mu ñëw lu ngeen fekk ñu tëj su ngeen ne tijji leen ñu tijji moo tax dama am ñaari nit ndeysaan benn cheikh daawaati jéeg ma nekk ca Ndar ca Thiès mu ñëw ne ma sangi mën a dañ jàpp sama ñaari taalibe diw ak diw ci guddi gi mu ne ma waaw mu ne ma su fekkee xam nga commissaire diw xam commissaire ma ne ko déedéet ñooña ki leen commissaire ki ma commissaire ma kooku lay waxal wax ak Cheikh Moussa bor set ñu bàyyi leen ñu ñib si kon nag Cheikh Moussa ñu ko waxoon bu ngeen fekk mu tëj su ngeen di tijji leen mu ciddi lu ngeen jañ mu dem lu ngeen samp mu taxaw kenn ki jóg yëkkati ko ca kaw ma ne man du ma ko yëkkati ci kaw dama koy liggéey bu àdduna yëpp jàkkaloo moom laa def de looy lépp yàlla ku mu bëgg nga jàll da ngay jàll rek nag man ku ma gërëm yàlla la gërëm képp koo xam ne laq nga ngërmande yàlla ku la gërëm koo gërëm moo am ngërmande yàlla kon nag ñu door a dugg nag ci thème bi nga xam ne moom ngeen def ne thème bi mooy yàlla dinañ ko gis wala yàlla duñ ko gis yàlla dañ koy gis melo bi la ñuy gis ci bët jëmm ji ñu gis ko ci xol loolu ngeen laaj loolu ci lañ jëm pour leeral koog yéen dégg naa ñu wax ne ku toog mën ngaa soppi waaw waaye am na loo xam ne kenn du ko soppi seet leen julli ban waliwu mooy am maqaama bu bokk ci xoloma diin yi nga xam ne mën nañ soppi julli amul ci gannaaw yonent bi amul kan moo mën a soppi koor amul ku mën a soppi alquran amut ku mën a soppi gën a mel asaka amut ci oote seexal islam ku mën a soppi faydu amul oote Cheikh Moussa Cissé xam yàlla gis yàlla kenn mënu koo soppi ba fa muy am loolu mooy maqaama bi loolu mooy daraja gi dafa am loo xam ne kenn du ko soppi gis yàlla xam yàlla ci toolu Cheikh Moussa loolu mooy maqaama bi julli duñ ko soppi xoor duñ ko soppi waliwu màggewu ko borom xam-xam màggewu ko faydu ci toolub islam nekk ko muqaddam bu mat bu soppi baat bi soppi ko leneen lu dul faydu amul loolu it moo nekkaat nii yàlla dinañ ko gis wala duñ ko gis nañ dellu ci waxam ba pare ñu seet alquran seet waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
seet waxu nit yàlla yi ñu xam ne yàlla dañ koy gis jërën. xam ngeen li jiitu gis yàlla moo jiitu ci ruux. dañ ma dajale ne ma ndax xam yàlla ku xam jullee koor xam ngeen ma si nga xam aj makka sëriñ bi ndax ku xam loolu xam nga yàlla man leen déedéet loolu du xam yàlla. loolu mooy xam digli yàlla yi bokk da xam yàlla. xam yàlla dafa sàkkuru yi ba pare yàlla moo ñu xamal boppam. waaw léegi arab bu la jàngalee arab da nga dégg arab wala doo ko at dégg lu tax nga dégg arab bee la jàngal arab. ndax ku jàng français bu la jàngalee français da nga dégg français wala doo dégg français parce que français moo la jàngal français. pël bu la jàngalee pël da nga dégg pël wala doo dégg pël aha kay parce que pël moo la jàngal pël. séeréer bu la jàngalee séeréer da nga dégg séeréer wala doo ko dégg aha kay parce que séeréer moo la jàngal séeréer. yàlla nag moo la jàngal yàlla moo tax nga dégg yàlla far force. nu ñu yàlla jàngalee yàlla dafa dajale ruux yëpp ba ruux yi daje booba bindagut jamono mu ne lu ruux yi ndax nekkuma seen borom alastu bi rabbikum ruux yëpp tontu ne ko ah kay yow yàlla yaay suñ borom. léegi yàlla moo jàngale yàlla soo déggee looy dégg nga dégg yàlla parce que pol bi mu la jàngalee pol bi nga noppee pol nga dégg. bi ñu la jàngalee arab bi nga noppee arab nga dégg bi ñu la jàngalee alquran bi nga noppee alquran nga dégg. fii nag yàlla moo jàngale boppam moo tax gannaaw yàlla moo jàngale yàlla soo noppee yàlla ngay dégg. moo tax yàlla ne ndax nekkuma seen borom ruu yëpp ne ko ah kay yow yàlla yaay suñu borom comme xam yàlla moo jiitu lépp ci roox. loolu nag moo fi nekk ba tey yàlla wàcce ñu ci kaw suuf xam nga li mu wax. mu def tafsirul Qur'an fil Qur'an mu firil ñu alquran ci alquran. yonent wax na ne defal nañ ma tafsirul Qur'an fil Qur'an defal nañ ma tafsirul Qur'an fil hadis. yàlla firil na ma alquran ci kàddoom waaye firil na ma tamit alquran ci sama wax. te yàlla ne yonent boobu du wax lu dut ci bànneexu bakkanam moo tax damay wax ak benn waay ba yàgg ma ne lii de aya alquran la waa ji mu ne déedéet loolu hadis la du aya alquran du waxu yàlla hadis la ma ne waxu yàlla la mu ne hadis la te moom xamul ne hadis waxu yàlla la. mu ne teg ki ma àndal ne ko tey nga laaj ko ma ne yàlla dafa wax ci alquran ne seen yonent boobu du wax ci baneexu bakkanam lu mu wax man maa ko wax. ku wax alquran mu ne ma yàlla ma ne ko yàlla nee na yonent waxul ci baneexu bakkanam lu mu wax yàlla waxu yàllaa ko wax. kon boole lépp def lépp mu nekk alquran ñu déggee ko ci waxu yonentam ñu déggee ko ci lam yonenti yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mu jeex taal. danañ ko gis wala duñ ko gis bi ñu ñëwee ci kaw suuf suñ borom daf ne nañ ko fàttaliku waaye yéen nit lam xamoon lay fàttaliku wala lu mu xamu doon lam xamoon lay fàttaliku de lam xamoon lay fàttaliku de suñ borom nee na nañ ko fàttaliku waaye yéen lu suñ borom wax yonent bi wax ne su nit génnee àdduna ñu wax lan xaaloo wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw lu tax du dañ bàyyi ko ci yàlla looloo tax firi gi njàmme leeral mbir mi ne li ma leen wax fekk su ngeen demee ci alquran fekk muy moom ngeen dem ci hadis fekk muy moom loolu laa leen di tegtal ni ko njàmme waxee mu leer nañ dama koy wone ci tur wi jëmm ji melo bi maqaama bi kenn ootewut mbir mi njàmme moo oote mbir mi li njàmme wax mooy dëgg dama koy wone ci tur wi jëmm ji melo bi maqaama bi loolu mooy aqiqaam loolu mooy shari'am te looloo wér wane na ko ci jëmm ji mooy lan lu yàlla wax ci alquran huwa wal awwal wa aaxir wa zaahir wa baatin huwa bi kulli shay'in alimun maay ki jëkk maay ki mujj maay ki feeñ déglu leen nag ñaaraam li feeñ loolu moom bët a ko maye li feeñ bët a ko maye jëmm yi nag ak melo yi ñoo feeñ loolu moo tax bët ay gis jëmm yi ak melo yi heure boo ko gisee rek gis jëmm ji soo gisee jëmm ji gis melo yi moo tax loolu bët a ko moom ma jox leen ci misaal
soo gisee nit bu ne kii dafa xees jëmm nga gis wala xeesaay kese nga gis waa xeesaay ba nag mooy melo ba melo mënta génn jëmm foo xool nii jàkkarloo ak melo suñ la nee melo bi nga gis fu mu ne nga ne mu nga ci jëmm jële dafa xees wax nga melo soo ne jàkk-jàkkaloo ak jëmm ji gisu lu zone ñu ne lu zone loolu lu mu ne nga ne mu nga nekk ci jëmm jële lu xonq laa gis loolu mooy melo ñu ne lu fu mu ne nga ne gis naa ko ci welo bale lu xonq mu ngi ci welo bale wala mu ngi ci oto bale melo foo ko gis ci jëmm lay feeñ wala doo gis melo pour won la ne doo gis jëmm fële gis melo fële déedéet heure boo gisee melo yaa ngi janoog jëmm pour tegtaleen li ngeen laaj du ñaar benn la gis ngeen liy weex nii loolu mooy melo li weex nii mooy melo ci lum ne jeex na téléphone jëmm la wala du jëmm kon nag melo baa ngi nii waaye melo bi nu mel dafa weex ci lum ne ci téléphone bi nag mooy jëmm ji moo tax ñoom ñaar ñooñu benn du dem bàyyi moromam waa ji sax bii muy firi ne yàlla mooy baatiin kooku awal roxu doomu aadama tax muy wax mais seetal est-ce que xam nga ne yow li ngay yëg ci sa biir li sa xel mi di jàpp xam nga ne loolu soo ko toppee yaram lay doon xoolal rek su fekkee jóg moo nekk ci yow ba nga bëgg a jóg xam nga xamaguñ li ne ci yow mais bu bëggee jëriñ da ngay banque sa tànk yi ñu xam ne kii daa bëggoon banque tànkam wala nga jóg taxaw ñu xam ne kii lii moo nekkoon ci xelam gis nga nit lépp lu nekk ci xelam lépp lu nekk ci xolam mu de ko xalaat mën nañ koo laal jëmm la bu jógee rek def ko nga jàkkaloo mu xam ne lii moo nekkoon ci xelam mi li ne ci sa biir xel laa wax nañ la xool rek soo defee ñu xam ne lii la bëggoon def soo tabaxee ñu xam ne lii moo nekkoon ci xelam déggoo ñu ne kii moo rëy xel ñu naa mun a xoolal tabaxam bi wa tabax ba fu mu ne woon ci biir xelam ndax ba mu fa nekkee dina jëriñ bi mu génnee la doore jëriñ ki defar machine bi fu mu nekkoon du ci xelam est-ce que bu ne woon ci xelam dana jëriñ déet daf koo génnee ñu xam ne lii moo nekkoon ci xelam moo tax aarif ba day wax ne xelu doomu aadama dañ koy génnee toog ci dañ koy génnee basan bi nga toog du xelu nit la yaa ngi toog ci xelu nit mbub bi nga sol du xelu nit yaa ngi sol xelu nit photo yi ñu toog lan la ñu ngi toog ci xelu nit mbaar mi tiim ñun ku ko defar ci ban xel la génnee xelu doomu aadama moo ñu tiim nii moom lañ dagg def ko nii mu tiim ñu lii tiim ñu nii appareil bi lan la xelu doomu aadama la oto bi lan la nga war ci xelu doomu aadama la hey kenn ku nekk ci xelu morom ma lay toog bang yi ñuy toog ban xel la xelu nit la yaa ngi moo fan nu yiif nu kii yaa ngi toog ci xelu nit bañ waar yi ngay rootee lan la cin yi ngay toggee lan la xelu doomu aadama la liñ yekk noonu nga de ko lekk lan la xelu nit la ndaw si dafa am xel xelam moo mat moo tax mu togg googu su amu doon xel nañ la koy jàngee lan la koy mënee dafa est-ce que dina dem toggi su toggee est-ce que dina baax lan moo tax te mu am yaram xel la amut moo tax soo ko ne demal toggi su toggee du baax ma ne yàlla li mu wax feeñ na maay li feeñ maay li nëbbu yàlla daal mooy liñ janoo mu ne dang ci ko am bët moom la yàlla daal li ngay yëg moom la kon lu fi ne waaye jeex na tàkk waay aaya alquran bi doyoon na sëkk ñu xam ne yàlla ku ñuy janoo la ne film wa dara new fi lu dul moom loolu amatuñ ci lu ñuy sikki zàkk ne yàlla dinañ ko gis wala duñ ko gis loolu wér na sax na nit ñi nag dañuy attewoo ci yonent yàlla Muusa ne Muusa gisut yàlla ndax la tax mooy li ko suñ borom wax ne doo ma gis bam ne dama laa bëgg a gis mu ne ko doo ma gis waaye soo ma bëggee gis nag xoolal ci doj yi Muusa nag dafa gis suñ borom ba muy tàmbali la ko yàlla woon boppam
bi mu àndee ak yonent yàlla Shuayb jóge ko ci yonent yàlla Shuayb bu da ñëw ànd ak ay gattam ak i jabar ak doom lëndëm dab leen mu ànd ak sedd bu métti léegi nag mu toog rek seen safara ne seen naa safara lii seen doom bi indi leen mu tukkee ci Cheikh Moussa seen jàmborom daaru lii Cheikh Ablaye indi leen ci seeni doom yi moom laa leen di wax naxuñ leen tardé wuñ leen bi mu ne seen naa safara xaar leen ma fii ma dem ci safara bale indi lu dënd suñ sedd bi wala may jëlee fa lay bu leer ba mu demee ba jub safara ba suñ borom wax ko ne sumil dàll yi nga sol xur bi nga jub si xur bu sell la li ma bëgg a wax ci biir laaya bi la ne mooy rek mim ne Moussa man mii maay sa borom Moussa man mii maay sa borom xamal leen nag dara neew fi lu dul man laa ilaha illa ant waaye yéen man su ma jógoon taxaw ne man mii maay sang ñaan maay Cheikh Souley ñaan mbudaay ci benn nit bu tuuti bii yéen da ngeen ma xam léegi nag yàlla moo wax yonent yàlla Moussa ne man mii maay sa borom man mii maay sa borom loolu ci ñi jàng xam nañ ne koo janoo nga koy wax kon Moussa gis na boromam yàlla emut ci mu defal ko fanaaw ne ko xamal ne dara ne ko fi kudut man muy fanaaw mu door koo wax ne faabuduni aqimu sala léegi nag gannaaw tawhid gi mat na jógal nag nga taxawal julli yi moo tax Cheikh Moussa dafa wax lu rëy bi mu ne julli du jaamu yàlla xoor du jaamu yàlla gën me asaka du jaamu yàlla aj maka du jaamu yàlla xam nga lam ca teg daf ne tawhid dong mooy jaamu yàlla tawhid dong mooy kalimatu laa ilaha illa allah loolu dong mooy jaamu yàlla amul leneen loolu nag su ne ci yow soo jullee mu baax nga woor mu baax nga gën me asaka mu baax nga aj maka mu baax nga tëdd dënn lew mu baax dama ko wax ci benn conférence benn étudiant jóg mu ne ah sëriñ bi ñun de xam nañ ne ku xam yàlla kalimatu laa ilaaha illa ku ko xam am nga tawhid ku julli mu baax boo xooree mu baax boo gën a si waaye tëdd di nelaw ma ne ko soo tëdd di nelaw bu baax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nelaw borom xam-xam moo gën jaamu yàlla ku réer nelaw borom xam-xam moo gën jaamu yàlla ku réer mu ne nelaw xam-xam moo gën kon kay jeex na lum xam ba mu wax sharia de lim xam mooy kii fay jullee koor yi gën mi asaka yàlla la xam muy tawhid kon taaw cheikh yi dàq leen gis naa yàlla melo yi bët yee ko gis jëmm ji xel mee koy gis dàq leen loolu melo ak yaram duñ taqale ko ñuulaay ak weexaay ci lañ nekk ci jëmm ji ñooy ànd jëmm ji moo lay tegtal ni dafa ñuul jëmm ji moo lay tegtal ni dafa weex jëmm ji moo lay tegtal dafa xonq jëmm nga gis door a xam xonqaay wala nga gis xonqaay jëmm nga gis daal door a gis xonqaay su fa jëmm ne ko doon doo xam lu xees doo xam lu ñuul doo xam lu weex doo xam lu jaune mu ngi mel ni tur mos ngeen gisoo jëmm de indi tur jëmm ngay gis ne Souleymane jëmm ngay gis ne Cheikh Abdoulaye jëmm ngay gis ne nit jëmm ngay gis ne nangam fekk gisoo jëmm doo adressé dara waaye ku gis jëmm nag adressé dara ni la mbir mi tëddee kon kii Cheikh Moussa Cissé mii lii mu wax mooy li sax mooy li wér mooy li nga xam ne mooy dëgg mbir yi ku ko am nga dëgg ku ko amut amagoo dëgg Cheikhul Khadim dafa wax bu rëy dafa am at nit ñi di aji màkka ñëw tàggu ko ni dañuy dem màkka maarifa moo mel noonu moo bindoo noonu pour nga wone li nga doon il faut nga sang mbir yëpp wan leen ne man la bu ñëwee ci yow nag dootuñ la gis ñu dellu ci yàlla gis leen fa firu ilallah daw leen jëm ci yàlla foo jëm jàkka ja nga jëm déedéet foofu fu ñuy tuddee yàlla la fa firu ilallah ci koor nga jëm déedéet koor dañ la koy def ba nga xam ne ñeme nga xiif ñeme nga mar ñu xamal la secret weer yi mooy nga xam yàlla xamal la laylatul qadar kon nag lan la
sëñ Tuubaa teg loxoom ci dënnam mag ñi ne dañuy aji Makka ñëw tàggu ko sëñ Tuubaa wax ne ajoo ilayya fil bayti kahbatu nusibat fa saayibul bayti indi wax maa hurib yéen ñi aji Makka ajoo ilayya xaj leen jëm si ci man fil bayti néeg boobu ngeen gis kahbatu ñu tuddee ko Kaaba ga nusibat mu ngi ci man fa saayibul bayti indi ak borom néeg ba xam nga lu mu ci teg mu ne wax maa hurib ma gumba du ko gis ay alquran la indi de yàlla dafa wax ci alquran ne su man bu ko mën hum yoon fa hum la yar yoon képp ku tax gumbalu doo dellu si at ci man amul lu ñuy wax te nekkul ci alquran moo tax Cheikh Moussa ne damaa càmbar suma mbir fekk ko mu nekk ci alquran ma càmbar suma mbir fekk ko mu nekk ci waxu yonent bi ma càmbar suma mbir fekk ko mu nekk ci waxu nitu yàlla yëpp kii ndax waxantu na déedéet waxantuwut lu leer lañu la wax gis nga Sëñ Tuubaa bi muy woy ca téeréem booba ne képp koo xam ne gis nga leneen te gisoo sa borom da ngaa murtat ku xool bépp mbir gis ko te gisoo sa borom da ngaa murtat huwa wal awwal wa aaxir wa zaahir wa baatin aaya alquran googu la woy yàlla daf ne moo feeñ moo nëbb mu ne gannaaw yàlla moo feeñ moo nëbb kay fa kullu man raa siwallaahi ahad fa ay sayin fa huwa murtadin jihaad Sëñ Tuubaa ne gannaaw yàlla moo feeñ moo nëbb dëgg te ñaara fi ne jëmm ak roo mu ne képp ku gis leneen xool lépp ba mu jeex te gisoo sa borom mu ne da ngaa murtat nag nekkoo tijaan de nekkoo murid de tijaan mooy génni nga diina murtat mooy génni nga diina nii la ko waxee kon mbir mi jar naa seetaat de Sëñ Tuubaa fekk beneen aaya ci alquran Cheikh Moussa firi ko moo tax suñ ko ne Masaalikul Jinaan de Sëñ Tuubaa ko bind waaye yow yaa ko firi nag dundalal ko nit ñi xam ko mu ne waaw bi ma yàlla wonee dama jàpp mbind Sëñ Tuubaa boo egg ci yàlla damaa xool ci Masaalikul Jinaan dama yàlla xamal yëpp mbir mi gën maa leer rek ma xam nag ni ma ko war a defee ci nit kii waxantu wut de ki li wax leer na de loola nag moo dikkee seen doom bii tukkee ci tukku tedd ko Cheikh Moussa mu ngi ci dënnam indil na leen ko ku xam mucc ku xam raw waaye ku xamut doo del suñ mag ñi dañ doon wax lu doy waar dañ doon wax ne maam indi waxoona maam bi daf doon am téeméeri at ak nangam ñu ne suñ maam diw dee na nañ tey lekk bi jox ko ki ko wuutu mu tegal ko fii dina ñëw lekk si ko xam biñ ko wax reetaan lañ ko jàppoon déedéet yàlla nee na lu ëpp ci nit ñi dañu tax dañu gumba dañu lu mu ne te ku loola dal doo dellu siyaat ci moom te delluwaay ba benn la waaw gannaaw dee nga nag te dee delluwaat kon lu ëpp ci nit ñi dee nañ mais delluwuñ ñu ngi wër ci jaawo ji waxu yàlla mën naa deñ waxu nit mooy deñ mais waxu yàlla du deñ parce que yàlla ne lu ëpp ci ñu gisuñ luñ gisut yàlla mi leen bind moo leen réer ci seen biir ñaara am sa morom yi dañ lay réer ci say biir sa borom ngay gis sa borom kese wala sa borom réer la ci say biir sa morom ngay gis sa morom wérante xuloo rekk fay nekk dama ne sa morom daf lay réer ci sa biir sa borom doo gisati ku dul sa borom koo gis yërëm ko ku la tooñ nga jégal ko koo tooñ jégal ko jégalu ko dafa fekk nag sa morom yi ñoo la réer ci say biir sa morom sa borom nag su fekkee sa morom ñoo la réer sa borom daf laa réer ci say biir sa borom rek ngay gis werante rek xuloo rek loolu moo fay nekk loolu la ñëw pour jëlee ko ci réew mi tamante bi takkalante galaaj yi loolu la ñëw fekk ko ci réew mi jëlee ko ci réew mi ne yéenaa leen ku nelewati yaa ko teg sa bopp xaw ma yéele nga nelew de waaye ku ma yee te nelewoo kenn mënatu ceew dara ñu siiwal ne sëriñ di yóbbu nit aljanna baat bu siiw bii te wéradi siiw na waaye wérut xam ngeen li yàlla wax dañuy dem ci bés boo xam ne sëriñ a gën a foor lépp sëriñ a ko gën a foor yoomal xiyaam su ñëpp toogee bu rang bi ñu def nii ñu rang nii yàlla ñuy nettali de mu ne moom yàlla am na ay tur du ñu oo ci turam yi du ñu ooyi tamit
ci turu malaaka yi duñu oo ci turu suñ ñaari waajur yi sa turu sëriñ la lay oo yawma naddahu kullu unnaasi bi imaamihi yawmal qiyaam kenn ku nekk dama lay oo ci sa turu sëriñ mooy sa njiit mu ne sëriñ bi ñëwal bilaay keroog ñu sant Cheikh Moussa mu ne ñëwal mu ne yow Cheikh Moussa loo àndewoon ak ñi mu ne man laa ilaaha illallaah laa àndew moo tax nga dégg kàddoom bu rëy bu màgg googu suma sëriñ suma taalibe du ma poñe yawmal qiyaam lii seen doom bi indil leen njame daf ko saxal de mu ne suma taalibe du ma poñe yawmal qiyaam ay alquran la di yàlla ne yow ñëwal nga ñëw mu ne ko yow loo ànd ak ñi mu ne laa ilaaha illallaah laa ànd ak ñu ne Cheikh Moussa demal taxaw fale taalibe yéen lu ngeen ànde woon ak kii mu ne laa ilaaha illallaah de la ñu jox moom la ñu jox moom la ñu xamal ñu xam yàlla àgg ci yàlla gisuñ ku dut yow ci kaw suuf mu ne ànd leen ak moom jaar suma ndeyjoor jël leen seen téere ànd ak moom dugg aljanna sëriñ gay àndal ba dugg aljanna beneen xaaj ba mu ne leen yow kaay soo jógee rek ñëpp jóg nag mu ne yow loo ànd ak ñi mu ne man de suma maam laa fekkoon mu ànd ak ñoom ma ñëw ànd ak ñoom mu ne ko yow dama taxaw fale yéen nag lu ngeen ànd ak kii mu ne suñ maam lañ fekkoon mu ànd ak ñoom ñu ànd ak moom mu ne jaar leen suma càmmoñ du ngeen xam dara tey ci seen téere dem leen ci kër gu tàng gale loolu nag moo tax sëñ taalibe gi di poñe sëriñam sëriñ bay tamit poñe ko loolu moo koy waral ku nekk poñe sa morom yaa ma waxoon kër gu tàng gañ jëm ci du dagg mukk force ñu dem ca kër gu ndax kon sëriñ mën naa ñàkk sëriñ mënta ñàkk waaye bu leen am xarit mooy sëriñ boo xam ne xamal la yàlla ak li hut la ci yàlla nga ànd ak sëriñ ba am nga xarit gu baax yaa ngi ànd ak moom bu fekkee tijaan la xarit bu baax nga am bu fekkee murit la xarit bu baax nga am bu fekkee laayeen la xarit bu baax nga am su fekkee chrétien la xarit bu baax nga am sëriñ siraajan muniiran la sëñ Tuubaa wax lamp la war a doon sa diggante ak sa borom lu njàmme wax sëriñ dafay def ci yow dafay def nga def loolu la wax sëriñ dafay def nga def daf lay jëlee ci béréb yóbbu la ci béréb daf lay jëlee ci lëndëm yóbbu la ci leer nga dem xam yàlla nag bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ak sumay malaaka ànd nañ julli ci yonent bi yéen ñi ma gëm ñëpp ànd leen julli leen ci te selmal nit ñi julli wuñ dañuy répété at li yàlla daan wax lañu répété at moo tax Cheikh Moussa ne yéen a jàng yax kese du jëriñ yot leen ma yax yi ma tojal leen yokk yi ngeen jëriñoo ko soo demee ci sottul Ahzab loolu mu wax noonu loolu la waxaat dafa wax ne man yàlla di man ak sumay malaaka julli nañ ci nit ñi waaye nag yàlla mu ne lim ci nam daf ñu bëgg a jëlee ci lëndëm julli gi mu julli ci ñun moom malaakaam ci nit ñi ñëpp comme na mu ko waxee ci yonent fii nag ñëpp la yóbbaale julli nañ ci nit ñi man ak samay malaaka waaye dama leen bëgg a génnee nag ci lëndëm yóbbu leen ci leer moo tax ku sujjoot ba àgg ci ma xama Allah rek sigi génn nga ci lëndëm jëm nga ci leer yàlla nag mu ne lu mu ci jublu mooy fu yéeram leen dégg nga ko de kon kii Cheikh Moussa Cissé lim indil adduna bi xamaguñ lan la waaye ñëw na sampal lañ leen nag antenne yi nag boo gisee ñu di ko samp mooy fu amu doon réseau ci téléphone googu mën a am réseau googu nag téléphone yi nag mooy doomu aadama yi réseau bi nag mooy gindi leen ci yàlla ñu àgg ci yàlla xam yàlla coow li dafa bari te koo laaj àgg ci yàlla mu manqué leen ni leen àgg ci yàlla moom amut waaw sëriñ su xam le wut yàlla lu muy xam le loolu la njame wax mu ne sëriñ bu xam le wut yàlla lu muy xam le yàlla dañ koy xam nga ne yàlla duñ ko xam mu ne lu ma fii def naa la romb dem uti fu ma xamee yàlla dégg naa ñu ne julli la ñuy njëkkalaaj bés pencu déedéet jiital nañ lu jiiti wut gis nga ni su duggee ci bàmmeel dafa am fu mu jógee tukki si da ngaa jógee ci alastu rabbikum ci nga xamee woon yàlla nga ñëw ci kaw su yàlla ne la fàttaliku ma soo demee ci biir bàmmeel suñ borom dafay seet ndax fàttaliku nga moo tax mu ebal ñaari malaaka bi di kele càmmoñ bi di kele ndeyjoor bu ñëwee dañ lay wax duñ la laaj julli duñ la laaj koor a gum kan mooy sa borom lañ lay njëkk laaj door la wax ma huwa diinak ma huwa kitaabak
su fekkee la la leer na nga jàll su leeru doo jàll moo tax lii mu oote mënta ñàkk faw nit ñi xam ko yóbbaale ko door a mucc ku ko xamut mënoo mucc foofa nag la Ibrahima taxawoon ca Kaaba ga maqaama Ibrahima da yar nit ñi di leen a yóbbu ci yàlla ñuy àgg ci yàlla moo tax ku dem maqaama Ibrahima def fa ñaari rakka loolu mooy xam-xamu sharia ak xam-xamu saayir yow nag julli nga ko de walbatiku dellu si at fii Sénégal gën a réer ñëpp gën a dox ñëpp réer yow da nga barkeloo fii nekkoon maqaama Ibrahima fi mu doon àggale nit ñi ci yàlla waaye maqaama Ibrahima amagoo ko maqaama Ibrahima ngi fii ci Dagandou waaye leer ga mboot ga tukkee ca Daaru Kër Mor Xoroja Daaru Kër Mor Xoroja mu tukkee ca Touba Mbacke moo tax mu ne nawi Touba la juree fa la ñuqee fa la juree waaye ku mos meew mi daaru gi ko indi lañ leen ko lii mu wax nag ci mbudaay Cheikh Moussa Cissé moo ko wax ci mbudaay dafa am at am ku ñëw ne ma daf maa bëgg a yóbbu bitim réew ma ñëw tàggu ko mun ma waaw mu ñaan ma génne mu ne ngom Souleymane dem bàyyi mbudaay Souleymane dem bàyyi mbudaay xanaa xamoon na mbudaay su tojee lageem toj su lageem tojee adduna bi yëpp toj moom xamoon na ne leeram mbudaay laay tojee tasaarew adduna bi yëpp njëkku da takkee mbudaay de ca kër mbaangu la jëkk a takkee moo tax du diw moo njëkk a xam nangam loolu amul de école bii ñuy bindu ndax élève bi njëkk a bindu kooku la ñuy ut wala ki jël premier la ñuy ut de ki jël premier la ñuy ut de mais waxuñ ne école bi kii moo njëkk a bindu loolu soxlawuñ ko ki ñu soxla mooy xale bii moo raw ci école bi mën naa ñëw barke démb sax yàlla may ko loola loolu jagle yàlla la neex gis ngeen lii ñu yor Cheikh Moussa xamoon na ne mbudaay gi lay tàkkee Cheikh Moussa it nag njëkkewu ko ku ñu wax ma ba jaxu baa ku ñu wax seet mati ñoom mag ñi dañ defoon listixaar ñu ne dëkk bi ku ko gañe yaay gën a siiw ci lislaam moo tax ma ba jaxu ba toj na mbudaay bett leen toj leen mboojeen tefes ba li nga gis mbudaay lañ jóge ko sëñ ci mboojeen tefes ku ci tegu mooy seet mati toj na ko ku ci mujj mooy seexal islam indi woon na góor gu jàng waaye seetal seexal islam ni ko yàlla may ci adduna bi mu toj adduna bi waaye lii du cëram cëru Cheikh Moussa la mbudaay ju cëram cëru Cheikh Moussa la moo tax benn waaye mos ci politicien yi mos naa wax daaru dëgg dëgg wér peng mu ne sëriñ bi gën a siiw tey ci adduna bi mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru sëriñ bi gën a siiw tey ci adduna bi ci internet mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru internet ku ci gën a siiw nag yaa daj monde bi nee na moo ci gën a siiw kon kii caaxaanluwut ku ko bëgg jàll nga ku ko bañ des nga gannaaw oote boobu nag ku ci bañ Souleymane wax dëgg yàlla xamoo li nga doxal moo tax jëmm ji dafa seedeel Cheikh Moussa seedeelul ma Cheikh Moussa la seede oote boobu nii Seydina Aline Cissé meloon ci Baye Niass njëkkut fa de waaye yàllaa ko jagleel ndax xañ na ku nekk am cëram ni tey for Ali Racine meloon ci Cheikh Ahmed Tidiane njëkkut fa de waaye yàllaa ko may mu jiitu ndax jiitu ba moom dafa tax kenn ku nekk mu jël sa cër déedéet ooteeg Cheikh Moussa bii faydu bii kaas bii leetaru Cheikh Ahmed Tidiane bii gaalu yonent yàlla Nooheen bii jaaroog Souleymane bii etak yonent yàlla Moussa bii lépp Ndiamé dajale ko ci daaru def ko mu nekk benn xam ngeen noonu nu mel président bu Senghor président bu Abdou Diouf président bu Ablaye Wade président bu Macky Sall lépp joomaay boole na ko ci loxo soo ko nee da nga koy foog lu bari déedéet garaat ga benn la ñoom dañ ko yorandoo mu téye ko waaye koy premier ministre am Ousmane Sonko ndax yàq na ci ministère yi kenn ku nekk sa place am sa am sa place di ko doxal noonu laa mel ci toolu Cheikh Moussa bi ci kanamu Cheikh Moussa déet jayu ma suma bopp de moo ko waxal bopp
moo ko waxal boppam demal ne leen yonent la loolu yàq na dara ci may kiyam suñ demee football yi ñaata équipe ñaata nit ñooy nekk ci terrain ba de football pourtant fukki nit yëpp duñ dugal kenn laay dugal ñu ne équipe Sénégal dugal na wala ñaar dugal mu ne équipe Sénégal dugal na xañ na kenn ku nekk millions yi la war a fay ñu fay la ko loolu mooy oote Cheikh Moussa bi oote Cheikh Moussa bi ku ko liggéeyal da nga baax ku gis ka ko gis ak ka ko gis ak ka ko gis ak ka ko gis da nga baax ku ko gis te xamoo ci moom dara te yéene ko lu baax da nga am lu baax ku ko gis nag noppi woo te waxoo lu baax nee na doo mujj lu ci lu baax mu ne ku ma bëgg nag te ñëwoo oy si ma mu ne da ngay tar li nga waroon a am lii da la wax ndonoog Baye Niass la ndonoog Cheikh Ahmad Tidiane la ndonoog Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la ndonoog Imaamu Laay la ndonoog Cheikhul Khadim la ndonoog yonent yàlla Muhammad la sees bu ma waay taajal ko du seesu yàlla ma toog ci kooku wax na la ne yonent la waaye nit ñi seen ngëm dafa manqué ñuy dem bu ne Cheikh Moussa buñ ko wax ne yonent la yéen xanaa xamu leen borom xam-xam borom xam-xam ñoo doon yonent yi lañ wax di mës ngaa gi doon ne te doo moom xam nga li nax nit ñi liñ ne borom xam-xam ñi foog ne dañ seppeeku ci yonent yi waaye yonent yi dañ xamoon wala dañ réeroon yàlla yónni leen ah loolu la yàqu yonent bi de ina fatnaa laka fathan mubiinan waxaat yonent bi ne fekkoon nañ la nga réer ñu xamal la ma ne xam-xam lañ jiitooyee moo tax mu ne borom xam-xam ñoo doon yonent yi loolu nag yàlla indil na ko Cheikh Moussa tey mu ñëw ci loxo naar yi dañu maa laaj bu di ma laaj ñun suñ tariqa lan la maanaam tariqa biñ nekk lan la te tariqa bi dañ ko wax ci alquran jox ma parole parce que ñoom fee indiwoo ci alquran rek duñ ko gëm ma ne ko suñ tariqa bi de yàlla dafa waxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ni waxal jullit ñu nekk tariqa biñ nekk tey kuunu rabbaani ma ne ko ñun ay rabbaani yu lañ di yàlla la tuddee rabbaani mooy ñooñ yàlla firikat yi aggut nag ñemewuñ ko ñu wax ne nekk leen ay yarkatu nit ñi ci yàlla kuunoo rabbaani nekk leen ay yarkatu nit ñi ci yàlla waaye kuunoo rabbaani rabb mooy kan nekk leen yàlla loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax bu leer kon kii jamajut juumut yàqut borom yàquma damay defar la tudd ñu xam ne kon ndeke yoo ñun liñ doon wax di ŋaw yi ne yàlla amut yàlla feeñal na ko ci alquran bu mu feeñ kon Cheikh Moussa Cissé mi lu mu ñu waxoon dëgg la te ca xel koom la ñu ko waxee ngorom xel koom ma atam dañuy àgg bi ñu àggee ci guddi dal ci guddi ga ci digg guddi gi la ñu taw te defuñ mbaar taw laa wax ci suñ ko moo tax buñ ko ne doo murit mu ne man maay murit pire ñi may wax ne du ma murit ñoom ñoo du murit ku agut ci yàlla doo murit ku agut ci yàlla doo tijaan da nga ko bëgg ku agut ci yàlla doo xaadir ku agut ci yàlla doo laayeen ku agut ci yàlla doo catholique ku àgg ci yàlla janoog yàlla nag yaay loolu yëpp yow yaa ko doon moo tax bi ñu mënoon Ibaadu Rahmaan man leen man maay Ibaadu Rahmaan jaamab yërmande bi yërmande su ma la joxe xaay mën naa jeex lu ma la mën a defal mën naa jeex waaye soo joxee nit ki yàlla dimbali nga ko adduna dimbali nga ko àllaaxira Cheikh Moussa nag loolu la def ak ñun loolu la def ak ñun de kii wàccoon ak ñëpp képp ko yàlla boole nga ànd ak moom wàccoon ak yow bu gaawee da nga jàll bu yéexee da nga jàll amul kooku amul ku dul jàll ko ànd ak moom te doo jàll amul. moo tax benn waay dafa mës a wax ne mu ne Cheikh Moussa Cissé nen la te nen bu toccalee nen nga amatul njëriñ xotta fa ne loolu la waxoon. xam nga li ko dal mooy ngay sarse ci benn usine de sarse ba yàgg ñu ne ana camion bi ñëw dugg sarse génne rek ne benn camion sarse tut na toog tuuti rek na gis camion yi dab ko kako daan wax de waxatu ko xam na ne oote Cheikh Moussa daj na kaap ci adduna bi tey ku def lii moo ko waxoon seen mbir mi la dina daj adduna këpp man li ma yàlla jox ñu ne ko
mu ne jaaral leen ma fi ñuy jaar leen nitu yàlla yi mu ne suñ borom daf ko ubbil tappaat mu daf ko dugal foo xam ne laal na ko nii mu ses ci kaw amut fu mu em ci kaw amut fu mu em ci suuf mu laajte ko mu ñu ne ko loolu mooy blende mu ne loolu ma xamal ne seytaane mënu maa yàqal lu bokk ci man seytaane mënu ko yàqal yéen ñii nga xam ne yéen a jaar ci sama loxo dara mënu ci yéen dara Souleymane ko am ngërmande yàlla koo gërëm mu am ngërmande yàlla def nañ ko ci seen doom tey kat moo aaye moog ñi mu àndal te yéen ñëpp seetlu ngeen ci band yi fu mu jëm ca kam jëm ci moom bu fekkee Seexu Njaay la bu fekkee Malick Tall la Malick Tall rek lay wax ci moom te lim seexal bari na waaye kookaa xewle ci moom rek lay wax loolu ma jox seexul loolu ma jox seexul booba Kawlax moo xewle gàmm Njuufeen ba mu fay dem dégg ngeen lu ne wax na ko ci Malick Tall booba Njuufeen la jëm te it nag Cheikh Ablaye mii moo xewle moo ko ay jawrinam ci yàlla kon ci moom rek la ñu wax keneen it su xewle it suñ toogee it noonu rek lañ koy wax amul leneen kon nag kii seen doom bii réerut jàng tey ci tund bi jàng ci tund bi tey ni mu ci mel mën ngaa jàng de waaye am balaaxa bi mu am du yomb mën ngaa jàng de waaye am fasaa bi mu am du yomb mbooleem jàngkat yi ma gis mu dajeeg ñoom tey amul kenn ku ko sut Oustaz Gallo mii ca Dakar la nekk moo njëkk a ubbi école gi fii ci Mbudaay yàlla def waajuram fitnaal ko xatal ko mu dem mën a ko demal am nga ndam mu dem mooy xale bi njëkk a génn ci xale yam nekkaloon jëm dëkk bi dem li baa jàngi jàng bu am diplôme yu bëri téere gu mës a bind rek su paree rek kii la ko yónnee xam na ni jàng naa mais fasa ni ko yàlla mayee kii ñoom jàngkat ñoom xam nañ loolu woy naa lii waaye nag dafay am maa bindi woy bii waaye dafay am ku ma gën a dégg ku ma gën a fasa nag ñoom ñu yëkkati ko jox la amul téere bu mu du bind fi ñu tel téere googu muy bind ci Cheikh Moussa moo tax mu jógee ko Dakar walbati ko topp ko pour suba mu demaat daaru am yum ci leer lu haat mu bind mu ndax mu mën a dajale téere bi mun koo bind mu yoon wiñ ko demal dëkk ba yoon wiñ ko demal Maroc lépp la bind ñooñu fooguñ woon ne sëriñ dana yóbbu nit aljanna te fekk jàng nañ ko ci alquran bu yàgg bisa ngi ñëw ci bés yi kenn ku nekk ci turu sëriñ laa lay wax loolu la wax kon nag Cheikh Moussa Cissé lii mu oote lu wér la lu sax la ci loo xam ne amul benn wérante ci lislaam kii yàlla jox ñu ko ci gox gi yàlla jox ñu ko ci tund wi mu samp ay nit nandal leen buñ mandi ñuy jëm ci gox ñale jëm ci gox mu ne ñu Iran ak Irak ñoo daan xeex boobu dañ def sikar gi ci njool sikar gi métti dooru gi métti mu ndeysaan mu def tëlëf boo agsi ci suñ biir bett ñu sëñ Mbay Sekk jàpp ko ci loxo ne ko yërëmal jaam yi ñaanalal jaam yàlla mu ne ko na ma ñëpp nangul su ma ñëpp nangulee ñetti fan ma soppi ko muy lem ñetti fan ma soppi ko muy lem maa ngi dégg réew yi xeex Iran ak Irak booba fukki at la ñuy xeex mu ne ñetti fan ma soppi ko mu nekk lem ñun kenn ku nekk mu ne la ba nga mandi kenn mënta juboo kenn déet moom li mu wax dëgg la waaye ku loola dal yaa dundalu dëgg ku loola dal dundaloo dëgg ñetti fan ma soppi lépp mu nekk lem la wax loolu la wax suñ ma nangulee ñetti fan ma soppi ko muy lem koo fekk mu wéranteeg Cheikh Moussa ak waayam ba xelam di jóg muy dangi ñetti fan ma soppi ko muy lem la Cheikh Moussa wax pikiiram ba dalul la yow nee na ku ma pikiir te pikiir bi mooyul la ku ma nandal nga mandi te goqatoo ko
mu ne waaye nag ku ko goxat nag da ngay kër laa door a xam laatikaaf da nga muut suuf te soo muutee suuf da nga laatikaaf man ma Souleymane xam nga luy laatikaaf ma ne ko déedéet mu ne ma xale bu muut suuf bu fukki maasam ñëw romb ko mu mel ni seen maas mu ne loolu mooy laatikaaf kon nag man fawuma foxluuma ndax ki ma àndal fawluwut maa ngi dugg tey ci juróomi guddi bor bu set rek am na fu ñu jëm tey ci juróomi guddi suba daga biram lañ jëm te moo ñu ko santoon su ma ko soñoon kër gu nekk buntu kër gu nekk penc mu ne loolu la ñu waxoon moom sharia am lii la ci ñun lii ñu nekkee moom la barke de moom maa Baye Sagar bi ñoo daje ci dëkk ci kër Jiber kon nag ñun nit da ngay jël sa bopp jeexal ko ci yàlla tak wala nga jël sa bopp jeexal ko ci lu ko jaru tak su neexee su naqaree nga def ko Baye Seck nag suma xel daf koy daj su ma ko woon Babacar mu ne am ku ñëw nañ na ngi noppaleku mu ne Souleymane ñii bu ñu sonal dootuñ noppaleku Cheikh Moussa Cissé noppaleku bu tëdd ci lal suñ toog mu ne ñëw leen su ngeen di waxtaan ñëw leen jege ma bu leen foog ne dégluwuma leen maa ngi leen bàyyi xel te ñetti fan du wax te mu ne bu ñuy waxtaan ne ñëw bu ci wetam ñuy waxtaan dénk naa leen tawhid tawhid nag nit mën na ko am takk galaaj moo tax la ma wax ca Maroc képp koo xam ne da ngaa takk bant dugg ci jàkka ji ku ko mës a def sa julli aj nañ ko nangooguñ ko tekkil galaaj yi teg fële door a dem ci biir jàkka ji julli mës ngaa dem di res ci président yor ngànnaay président laat bi da nga yor ngànnaay ah yow nga ne lii da nga koo ngànnaayoo dem jàkk te booy dem Makka kooku suñ toppoon li ñu wax adduna yëpp ay am jàmm ñëpp ay joxante loxo mu ne booy dem Makka aéroport lañ lay taxawloo ne la su fekkee takk nga dara tekki ko nga tekki bante yeeg yax yëpp tekk ñu ne lu tax nga dima tekki loolu yi mu ne Kaaba ga bëggul bokkaale sëñ bi mu ne jàkka ji fu mu jublu jàkka Dagana fu mu jublu du màkk ah moom mu nangu bokkaale jàkka Dakar gi nangu jàkka Mbudaay bi nangu bokkaale te ñoom ñëpp ñu ne fale lañ jublu xamuñ luy jàkka doo fekk mukk yàlla wax ci alquran ne maa leen gën a jege jàkka ji wala maa leen gën a jegu jumaa yi déedéet anahnu aqrabu ilayhi min abdil warid mu ne maa leen gën a jege seen buumi xel yi ngeen ay dégg lijjanti loolu ba muy xel ci jamono ba loo xool muy moom ku ko def mucc ku ko def raw ku ko def tax la mu wax ca laaya bala ci suratul ahraf waskur rabbaka fi nafsika tudd leen yàlla ci seen bopp waaye tadru an la ca teg di waqifatan ngeen toroxlu nag te ragal ndax da ngeen di waxlante lu bon ndax da ngeen di jëflante lu bon déedéet mu ne bu leen ko biral nag ci suba yi ngoon yi bu la neexee nga ne buñ biral xam-xam bi lu dul ñi ko xam bu la neexee nga ne buñ biral ay li oustaz wax léegi du kër yi du néeg yi du lépp bu leen biral ay waaye dégg nga fële nag mu bëgg na ku ko yor bu mu sàggan mu ne wala xansale wala takkun min al qaafilina bu leen bokk ci gaañi sàggan bu leen bokk ci gaañi sàggan sàggan mooy am yàlla fexe boo koo xam ne xamul yàlla ñëw gisa ko de teg wax xam-xam de tëg te moom xam nga ne lii muy wax du moom moo tax da ngay dégg ci bandam mu ne waay Moustapha Gueye ba mu waxee ci saasi laa nga dégg ma dindi seen wax ni may dindee waxu ñëpp ku dindi dara doo teg dara daf leen bëgg a woon mbir mi ñu janoog moom bi mu ne taqali na sharia ak topp ko bu gis ci alquran waxam boobu gis nga soo demee ci suratul araf ñaari téeméeri aaya ak juróom benn fa la taqale sharia islam fa la ko alquran taqale inna allazina inda rabbikum dégg nga ko de loolu mooy islam ñooñu mooy ñenn ci yàlla laa yastakbiruna an ibadati loolu mooy sharia doo leen fekk ñuy sàggane julli loolu mooy sharia laa yëpp ci kanam ñu ne ko lu tax
mu indi lim leen wax ne tudd leen yàlla fu ngeen mën a mu ne ñooñu dañuy tudd yàlla di sujootal yàlla di sujootal yàlla. moo tax julil ci néeg bi ku julli ci néeg sa julli nanguwut ku julli ci basan sa julli nanguwut ku julli ci sajaado sa julli nanguwut. bul julli ci néeg julli ci jàkka. jàkka xam ngeen li mu doon waxu olof la di mooy nga ne jàkka gi yàlla yàlla ne jàkka gi yow jàkka la wax. kon su boobaa néeg dootu fa ne di jullil kon. bul julli ci basan fas juddoo li laa lañ la wax kon bul julli ci basan waaye xool ñeenti ko ñi rek mu delluwaat la ci mbir mi moo tax mu ne ñetti tànk amut ñetti tànk du dox Alaaji Biraan ñetti tànk du dox ñeenti tànk mooy dox cey nga bind Allah muy ñeent nga bind Muhammad muy ñeent yëpp ñekk ñeenti araf waxuma adat bi de araf yi laay wax. gis nga kii nit ñi xamaguñ ko de waaye adduna gëpp dinañ ànd xam ko maa leen ko wax. Saalum bi mu feeñ gisati ngeen fi ñeele ngam des na ci kanam tuuti Saalum mooy gën a neex France fi mu feeñ nii ninki nanka gi fi mu feeñ nii gaa yi ñoo doya di sax ñàkk koo gëm mu génne leen ci pas ñu delluwaat ci pas de pas mu génne leen ci béjjén ñu delluwaat ci béjjén de béjjénu mu génne leen ci yax ñu dem jëlaat ay yax takkaat ko di ko gas di ko suul seen biir kër yi ne mooy garder seen kër yi. xamuñ li xew nañ laaj Souleymane mi sumeeku bu set wecc jël yéreem sànni ko lakk ko sol yére Cheikh Moussa toog ñu ma dama ne ñun daal nañ jaaxle ci yow daal si ñaan ñëpp sëriñ bi rek lañ dégg nga tudd ma ne ko laa ilaha illallah àllaaxira sax aljana bala nga koy dugg ci turu sëñ bi lañ laay oo nga door a dugg aljana ngay ut yu adduna yi doo oo sëñ bi waaye noo koy ooyee est-ce que gëm nga ko est-ce que woolu nga ko est-ce que doyloo nga ko est-ce que boo xooloo ndax doyloo nga loolooy mbir mi. Omar ibn Khattab nag ak Babacar Saddiq xoolu googu lañu amoon ci yonent bi suñ déggoon dara ci moom sax suñ ko laajee bala ñuy wax dañ ko su fekkee moo ko wax rek nangu na. waaye yonent yàlla Muhammad ca Makka la ñuy yóotu doo àgg da ngay tardé yonent wax na la këllëg doon mu ngi sa kanam mu ngi nii dënd ak yow borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi dem leen ci borom xam-xam yi waaye yan mooy ñi laa yar yóbbu la ci yàlla te dëggalal la yàlla xam ne duñ ma sama du weddi mukk yàlla ne du ma soppi mukk dara bu nekk yéen a soppi yàlla ñu yàlla fayal Cheikh Moussa yàlla ñu yàlla fayal Cheikh Moussa yàlla ñu yàlla fayal Cheikh Moussa talal leen jàmm bëgg leen jàmm soxlaa leen jàmm xittewoo leen jàmm man dama kontar dafa àgg ci yàlla ñu ne mu ngay jàppanteeg jabaram mu ngi jaar nii coxaw li nit ñaa ngi dem këram ñu ngi atte ñu ngi def nanga mu ne dafa xam yàlla dundut yàlla déedéet dundut yàlla de man de jigéen da ngay fen sax duma la ko wax billahi wallahi talla da ngay fen duma la ko wax xam ngeen li tax Cheikh Moussa moo ñu mosaloo mu ne seen làmmiñ yi de fexe leen di wax lu baax mu ne làmmiñu aarif ngeen wax am muy làmmiñu goo xam ne dafay saf yàlla loolu ba tey dama ko cof de làmmiñ goo xam ne yàlla yi kese la mu ne kooku da nga ciy wax lu baax koo ne da nga torox yaay fo de waaye dëgg yàlla moo ñëw de koo ne da ngay am yiw lay am kon nag njàmmee ngi nii ci suñ biir yiwam a ngi nii mbaaxam a ngi nii teraangam a ngi nii kooweem a ngi nii yëkkate koom a ngi nii jëmmam a ngi nii réerut dafa dugg ci biir jëmm yi tas ci biir jëmm yi mooy benn jëmm bu soppeeku junney jëmm moom la ñu yàlla indil tey nag kii kenn la bokk na ci yéen waaye nag sëñ moom dañ koo seexal muy fanaan ci néegu ñaxam
gars yi dégguñ mbir mi 81 man booba damay ñaan dépasse man mii di wax ak yéen 81 damay ñaan dépasse 81 su ma amee nawet bu tuuti 700 000 la am kii bu laxasoo yi doon xam-xamam romb na loolu waaye 700 000 noonu laa koy boole xaal laa koy am ak ngooñ ak gerte ak dugub noonu laa koy sare yi ruuxlante su ma ne jaay jooy mu ne olof bi nax na ko moroom yëpp tabax nañ ñëpp am nañ lii ñëpp am nañ laa Souleymane torox nga Souleymane doo baaxati ah ay waay borom yàqu ma damay defar borom sakkar ak yàlla ga xam ne fu jàkkaloo muuñ rek beekoor daw Souleymane man de xaw ma lu la xamal yoonu taalibi waaye du ma tontu nag noppi rek laaj naa ko de ñaari mbir dama nekk ci budaay yi may xalaat kun bi suñ borom wax ne ci la amalee lépp ak bind naa asamaan ak suuf ci juróom-benn fànn loolu nag dafa teewoon ci sama bopp bi ma ne ah yàlla kay bi mu ne kun lépp am mu waxaat ne bind naa ma ñëw ne ko ah sëñ man de tey dama la am lu ma la dikkee mu ne ma Souleymane lan la ma ne ko daal diggante kun ak xalaqa daal moom ma jaaxal te san la fekk ma sowoon soo ko laajoon yooyu yëpp nga gis gaynde lu dul loolu nag moo gën a sedd xar mu ne bëret jóg toog mu ne ma Souleymane mooy kun ci ruu yi loolu du dee du yàqu binduñ ko dañ ko amal xalaqa mooy jëmm yi moo tax liñ bind yëpp liñ bind rek lay jàng mu ne liñ bind mbind lañ koy jàngal liñ bind mbind lañ koy jàngal mu ne liñ amal nag xam-xam rek moo tax mu ne loolu du dee loolu nag mooy ànd ak ñun samay mbokk yu góor ak yu jigéen li leen dikkal nii jàpp leen ko téye leen ko jeexal leen ci seen lépp jeexal leen ko ci jigéen nag lu baax moom lu yàqu moom mu waxal leen fukk yu baax waxal leen benn bu bon sama benn doom ndeysaan dafa am benn ustaas bu ko daan jàngal bu yàgg mu ne ko jigéen mooy seytaane ndeke loolu nag marqué na ci xolam mu ne tey daal suñu ustaas day waxtaan ak ñun bu yàgg mu ne jigéen mooy seytaane loolu daal sang bi dafa tëj suma xol bi rek naqadi ma trop ma ne ko bu la ko waxatee ne ko jigéen mooy aljanna yonent bi gën ci yonent yi mu ne ma ne ko jigéen a tax mu jàng li ko ñëwaloon su ñëwaloon daf koy wax ne jànguma xajjat ne ko bëggul waxati loolu di ko wax lan laay jàng yow li lay dikkal nii ci waxu grec naa Muusa lañ ko doon tuddee moo daan ñëwal Muusa dégg naa bàyyi ñu di wax ci beneen téere mu ne am na ci waxu latin dañ koy wax baraklik yonent yàlla maanaam Jibril mu ne tuddee nañ ko baraklik tuddee nañ ko naamuus ci waxu latin ak waxu grec baraklik mu ne Jibril la wax xajjatu ne ko kooku moo lay ñëwal soo déggee jigéen duma xalal xanaa jigéen bu baaxut jigéen baax bu la xalalee nga jàll de ah bés bi oustaz waxul la li ko sos du jigéen a ko sos te nangu rek a tax kon nag yéen it am ngeen cer bu mag ngeen yokk góorgóorlu te xam ne góor ñi du ñu yàlla ci yéen waaye seen sang lañ su ngeen góorgóorloo liggéey ay doom yu barke rek ngeen ay am doom fu maag rek yaay la duñ tudd mukk baay ji yaay ji rek yaayam xamoon nañ nii la mel yaayam xamoon nañ nii la mel yaayam xamoon nañ nii la mel rek ngay dégg kon nag doom ji yaay ji ko jur am na yaay gis ngeen ku àgg ci yàlla gindee ko ci yàlla sa yaay say sa yaay bu sëy doo ko def billaay wallaay tallaay
ndono yëpp mu ngi am ci xam-xam ci la yem. daa am benn étudiant ci Njeejeen ci jamono yu yàgg ya boo werante bi dafa bari moom ne yàlla dafa at suñ mbokk Ibaadu Rahmaan la mu bind benn élève lettre ne ko waxal ma sang bi ne hadis bu wérit bi ñuy saxal taarifuni qabla an ta'budun hadis boobu saxut wérut waxal ma ko nag ne aaya bu wér wala hadis bu wér ne ci yàlla dañ koy xam na ma ko indil. bi mu ñëwee agsi wax ba pare ma ne ko tournel duñ def beneen lettre am bi lañ koy delloo soo demee ne ko mu dem sóoratu Muhammad dana fekk fukki aaya ak juróom-ñeent dana fekk suñ borom da ko wax ne fahlam mooy lan du fahlam mooy xamal ma ne dina fekk suñ borom ne ko xamal laa ilaha illallah mooy lan boo waxoon olof mooy xamal yàlla wax bi jeex. su ngeen xamee suñ borom ñu jéggal leen ndax yonent bi rek la wax déedéet walil muminina walil muminaat moo tax ñu gëm yàlla ñu góor ñu gëm yàlla ñu jigéen lii mu dikkee leen ci seen biir amul mag amul ndaw amul góor amul jigéen ku ko xam mucc ku ko xam raw ku ko xam texe dagandu bu bii nag jeex na doom nekkate fi te du tekki dara jeex na man loolu laa leen wax la ma waxoon bu daay rek laa leen wax fii jeex na alquran lu waxoon dëgg ñëw na te neen dem na te demab neen day dema dem rek loolu mooy yiw wi Cheikh Moussa Sy indi ci suñ biir jox ñu ko ñu indil leen benn doom dëkk bu ñuy wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah doom bu yaafus dootu fa judd ku judd rek nekk dara suuf si su ko mandee asamaan si mandi ko malal axlaa malal suuf lee taqaloo ci kalimatu laa ilaha illallah doom bu juddu baax doom bu juddu tekki dara doom bu juddu baax doom bu juddu tekki dara loolu rek mooy am su ngeen ko xamoon dëgg du amul benn musuluwaay bu ko ëpp doole laa ilaha illallah nga di ko wax ba ne lew seytaane bu doon wër dëkk bi du la gis moom mooy kaaraange moo tax yonent bi ne wax leen ko mucc wax leen ko texe mooy miftaawul janna mooy caabi aljanna suñ bi ne du xaar ba nekkul xaar ba dee da nga am jafe-jafe bu foog ne du sotti mu jéggi sottee noo xam ne doo ko foog laa ilaha illallah noonu la mel dàq na lépp lu duhut yàlla saxal na lépp luy yàlla léegi am na la ko gën a nekk yiw waaye da nga gis ñoo xam ne wax laa ilaha illallah jublee ñu tëj seen buntu kër kii seen laa ilaha illallah bu bari bi yàlla ni yaa ayyuhal lazina amanu faskuru la zikran kasiran yow waxoo kooku yàlla nga waxoo kooku de yàlla nga wax de moo tax mbiri il faut ñu seetaat ko man leen yéen nee ngeen alquran aya bi ci jëkk iqra bismi rabbika la ma ne ko da ngeen juum mu ne ma ma ne ko waaw ñaari laaya ñëw nañ aya bi njëkk ci alquran mooy kun alquran indiwu ko waxaat alastu bi rabbikum loolu est-ce que ci àdduna la woon du alamul arwaax la woon mais alquran moo la ko wax alquran dafa wàcc ñaari daraja dafa wàcc ci alamul arwaax wàccaat ci alamul naasut alamul naasut nag ci lañ waxee yonent bi iqra bismi rabbika lasi xalaqa xalaqal insana min alaq ilmu sharia ilmu sharia ilmu baatin alastu bi rabbikum ndax ne ko ma seen moom ilmu baatin ilmu shahir iqra bismi rabbika ilmu shahir ti sax wax na lu doy waar ci biir laaya bi xam nga li mu wax dafa wax ci biir laaya bi de allama al insana ma lam yahlam xamal naa doomu aadama lam xamu doon moo tax mi waaji ne téere yi ñaar la benn bi nit a ko bind mu dajeeg jëmmu nit gum bind jëmmu jooju moo koy jàng téere bale nag
xalimbaam nit bind ko yàllaa ko bind yàlla la cay jàng mu ne noo ko mën a taxalee mën a ko mu leer lool iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alaykum hasiban jàng leen seen téere ci seen bopp moo tax Cheikh Moussa ne ku ñëw mbir mi ci sa bopp laa la koy won alquran ne wa fi anfusikum afala tubsirun kooku lu mu wax soo ñëwee ci alquran fekk ko ci daf ne man dindiwuma dara ci suma bopp li ngeen ñëw ci seen bopp laa leen koy wan alquran ne wa fi anfusikum afala tubsirun mbir mi seet leen ko ci seen bopp jàngaat téere ba ñu bés jàng leen seen téere ci seen bopp tey mooy seen bés téere boobu nag alluwa yi binduñ ko xalimba yi binduñ ko yàlla wax na xalimba bi ko bind lu mu wax ca iqra bismi rabbika ci biir laaya ba xallama xamal na bil xalami ci xalimba ga yàlla mu ne xamal naa xalimba ga yàllaa ko wax xalimba googu nag moo bind téere yàlla bii suñ borom ne la jàngal téere bi ci sa bopp boobu kitaabullahi la fillahi lillah bi kitaabul arabiya fi luxatul arabiya ñoom ñaar bokkuñ moo tax biñ ma ne ndax alquran ak arab ñoo bokk ma ne ko déedéet waaye soo ko waxee dof xam nga daf koy jaaxal ma ne alquran ak arab bokkuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne alquran ak arab bokkut dafa xare benn xare mu jàpp yéeféer ñu bari moom daf doon diisoo ñi ne nañ rey ñi ne buñ rey ñi ne nañ rey ñi ne buñ rey yonent bi ne leen déedéet duñ leen rey kenn ku nekk ñu jàngal fukki jullit ku jàngal fukki jullit rek nga jotu ma ne ko yow ñeme nga wax ne yéeféer bi alquran la doon jàngal ñi dit arab lañ jàngoon te booba saaba yi ñu bari alquran mu ngi ci seen dënn comme ni ñu jàmmee gindi ñu mu ngi ci seen dënn waaye nag xamuñu arab mu bëgg nag ñu jàng arab ne suñ jàngee arab buñ ko déggee suñ ko waxee arab dafa ñëw suñ ko déggee ci seen lakk dañ koy gaaw a wuyu ñu jàngal leen arab mooy xaraf yi ñuy jàng tey yéeféer yi ñoo ko jàngal jullit parce que booba ñu neew ñoo jàngoon ci jullit ñu jàngal leen te ku jàng doo dellu si at nekk jullit de ku jàng da ngay demaat ci sa yéeféer kon kak arab ak alquran duñ benn ñu daal di gëm nag ñu nangu nag ne kon alquran ak arab duñ benn alquran mooy yi wii nekk ci dënn yi nga xam ne comme nit sa dënn nga mucc moo tax kii xamuñ liñ def ci adduna bi nañ dem ci kanam tuuti danañ xam kan mooy Cheikh Moussa danañ xam lan la liggéey ci adduna bi danañ xam lan la defal réew mi ci kanam tuuti danañ ko xam lii la defal mbir mi kon nag yéen waa dëkk bi sens ñëwaat na ci seen biir waxun ne maa sos islam waxu ko de sëñ Tuubaa waxu ko def ne dinaa ko beesal nag mooy delluwaat góor ñi sampaat leen nandalaat leen xirtalaat leen aal bii nga xam ne moo ne woon ci dëkk bi aal boobu jógaat rek takkaat ba àdduna yëpp jana woo loolu la rek kon nag ñu ngi leen di ban waxtu moo jël 1h26 kon nag ñu ngi leen di ndokkel bu baax sant leen gërëm leen wax leen ne kontaan nañ bég nañ sant nañ gërëm nañ ci doxalin gi bu démb gi ak bu tey sant nañ leen yéen ñëpp Cheikh Abdoulaye say mbokk say taalibe say jawrin ñu ngi noonu doxal leen yaatal leen dimbalante leen ñi ngeen fi fekk déggoo leen àndoo leen lam waxoon sumay ndaw wégal leen ma sumay mag yërëmal leen ma sumay ndaw ngeen ànd ci lii ànd ngir jëmi yàlla juboo ngir jëmi yàlla jàppalante ngir jëmi yàlla ànd ngir yàlla muñ ngir yàlla muñ kat dama gis ci sortu sumar daf leen ubbi nit ñi dañuy rang ci naaj bu tàng rek moo ubbi leen benn bunt rek ñoom ñu dugg ku dugg si rek ne leen fu ngeen jaar mu ne muñ kat yi noonu lañ leen daf leen di ubbil bunt kon nag lii mooy mbir mi nañ téye yàlla nañ sax ci yàlla te nii rek la fu xew ñun ñëpp nañ bobbeeku rek dem fekke fu xew ñun ñëpp nañ bobbeeku dem fekk saaba yi dañ doon fekklante jëlee leen ci gox yóbbu leen ci gox ngir ñu mën a fekkee lépp kon nag am na bala ñuy jox Baye Sagar am nañu benn oustaz moom it bu jógee ko Dakar moo njëkk a yor daara ji njëkk koo ubbi
ñu ngi koy jox moom itamit parole bi muy Cheikh Gallo. La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram.